bu dee dana wax ay mbiri force spéciale di ay mots yoo xam ne daan nañ ko dégg mais gan la ci suñuy nopp fii ci réew du Sénégal parce que mosuñu ko fee xam ñu jekki-jekki ñu wax nu mbiri force spéciale ñu ne lan mooy force spéciale ñu ne benn waay bi ñuy wax Pape Mamadou Seck mi ngi nekk impôt et domaine di fa liggéey Pastef la bokk doon nañ def ay cocktail ngir daaneel nguur waaye te ngir mën a yëngal réew mi ginnaaw 17 juin bi ñu ko waxee indil ñu turu François Makabu waa ji turam tamit doonoon gan ci suñuy nopp waaye bi ñu gëstoo ba ci biir après ci leen comprendre bi ñu gisee ay photom parce que ku yàgg gis Cheikh Tidiane Gadio di nga xàmmee waa ji surtout nga yëngu ci média yi nii di nga ko xàmmee looloo tax di këram ku ci mel ne Babacar Touré Kewlo mais aussi Xalaat TV parce que édifié nañ ñu lu bari pour que ñu mën a xam parce que mënuñu woon teel a wax ci mbir mi parce que naam sax gëmuñu ci dara ci ñuy wax ay poste spécial ak ñooñu mbir mi nag dem ba ëpp loxo ginnaaw ay journal yoo xam ne bindal nañ nguur gi garaawal mbir mi bind ay quête Pape Mamadou Seck grand bandit koo xam ne mën na tukkil àddina définir tamit kii di François Makabu comme ku dangereux ko ay ngànnaay la yor ay munitions biir këram comme ni ko procureur waxee foo googu nag ñu doon foowee ay xibaar ci mbiri force spéciale yi ñu bëgg a taxal ay nit liñ ci jublu mooy danoo jëm benn jamono ñu indi mbiri rebelle mais rebelle day gêné parce que Casamance ñu xam ne waxi tappale la ana rebelle min fi jàppoon Ousmane Diatta jékki-jékki indi waxi terrorisme mais nin doxale ci ñoom Imam Alioune Badara Ndao moo tax sénégalais gëmuñu seen dara parce que ban dee wax terrorisme ba léegi ci réew mi présenté guñu benn terroriste léegi ñu xam ne moo yooyu yëpp ay moolu yu sénégalais yi miin ñu ne nañ ko gën a graawal mooy force spéciale ñu ne force spéciale boobule ay Pape Mamadou Seck ay François Makabok ku ne ñu tudd ci ba ci tudd sa ab soxna di Ami Dia dëkkee ci Guédiawaye mboddukat waaye balaa ñuy dellu si dëgg-dëgg ci mbiri force spéciale yi dina ñëw ci faatu ka kii di François Makabu parce que boo gisee chronique bi dama ko tuddee tous contre la coalition du mal et du mensonge maanaam ñi lëngoo jël seen lépp lal ko ci def ñaawteef waaye itam ay kàcc di fen ñun ñëpp dañoo war a jug ngir mën a jàkkaarloog ñooñu ba jëlee leen fi parce que yoon wi ñu jëmee baaxul te bu leen ci encouragé topp leen ci mën nañ dem ba taal réew mi te lépp dañ koy lal rek ci ay pexe parce que bu nee François Makabu man li may jàngat ci wax procureur mooy ay foog ak njort tax ñu jël nit téye ko jiñ ko lu garaaw téye ko sàggane ko ba bakkanam des ci seen loxo nan la ci desee mooy ca commissariat la faatoo nan la faatoo mooy ay caméra de surveillance ñu ngi koy doon gis fukki minute ak ñett waa ji ni mbëkku ba dee loolu lañ wax maanaam dañu bëgg a gëmal ni dafa xaru te procureur bi ñu déglu mi wax dafa mel ne ëpp ñu information ndaxte soxnaam njëkkoon na wax ci François Makabu ni mu ko fekkee ak ni mu sëngëmee ak ni mu njattee loosam ak deret jaak nanu ko duma mooy xoolal ni ma gars yi def loolu la François Makabu wax waaye tey mbiri Pape Mamadou Seck mi ne dafa am insuffisance rénale réer na daw na loolu lépp ñu bëgg ñu gëmloo lenn mooy Pape Mamadou Seck nitu pexe yu mu amoon ngir bëgg a taal réew mi pexe yooyu la am ba daw ànd ak soxnaam parce que bu dee ni ab fugitif boo xam ne spécialiste la ci rëcc prison ñu naan ko booy jinne moom leen mën a rëbb ci réew mi jàpp Pape Mamadou Seck warul tëggaañi surtout tey jii fi technologie bi egg nit bu dee ni dafa daw xan xamul fu mu jëm mais téel ay mbokkam bu dee am na fi ndey ak bàyyi ay mag ak rak bu déggee ni ñooñu téye na leen xanaa nag bu dee gor dina ñëw dëpp pourtant loolu lépp defuñu ko lu taxaw di ñaan naan waa ji bu dee mi ngi fi na ñëwaat kon mbiri Pape Mamadou Seck mbir mu doy waar la lii lépp nag li ko tax a jug maanaam mbir mi ma nga bañee ca mbañaxaan nga te ca njëlbeen ci jamonoy Covid-19 bi mooy loi bi ñu fi defoon contre terrorisme naan dañuy yokk daani képp ku ko defee dina la teg lii dina la teglee jamono yooyu mos naa cee wax ni lii lépp ngir waajal troisième mandat la waaye te li xew ci yoru marché ba réew mi yëpp yëngu la ñuy bañ mu amati ndaxte président Macky Sall ba muy wax lu amati tegu ko ci am doole tegu ko fenn fi mu ko teg moo yor takk der yi moo yor yoon moo yor assemblée nationale lu ko neex def foofu rek la ko tegoon loi ba jàll moo jur lii tey mooy képp ku leen jaaxal ñu jiñ la terrorisme képp ku leen jaaxal ñu faagaagal la jël ay avocat yu jaabal ñoo xam ne tey jii seen wax mënatul tax kenn di dóor doomam lii lépp buñ ko sañee nag mooy yor justice seen loxo yor takk der yi mais aussi tamit takk der yi yenn saa yi man damay bañ di sori ci ñoom ndaxte bu demee ban ne police bi recruter nañ ci ay nit ñoo xam ne duñ ay spécialiste maanaam duñ ay policiers yoo xam ne jaar nañ fañ war a jaar dugal leen ci parce que acte torture yu ñuy gis policier bu am formation jànge ci école am ay diplôme am un plan de carrière gëm naa ne du ci dugg lii bu dee am na kan moo ko def ak ñan lañ ko defloo est-ce que c'est des vrais policiers ay questions la yu ñuy poser parce que li ñuy jiñ naan gars yi dañoo am ay forces spéciales ay terroristes ak rebelles mais ñoom tamit ñan lañ yor parce que yenn yi nit ku normal nit ku am plan de carrière am une bonne formation du ko def di torturer nit ci benn façon wala nga koy teg yenn yi wala yenn yi parce que dans les manifestations yenn saa nga gis nit ñoo xam ne di te poser question ñooñu est-ce que ay policiers lañ gis nañ fi président Macky Sall dem ci nord bi à Matam di def tournée mais nga gis ay nervi est-ce que du ñooñu lañ dugal ci police bi ay question la kon mi police di gendarmerie
gendarmerie am na circonstance atténuante parce que aussi man xam naa ci ñoo xam ne ay jàmbaar lan même dans la gendarmerie y a des capitaines Touré du moom dong mais ñan ñoo dugg seen biir ba sañ a def loo xam ne yoon mayu leen ko te dara du leen ci fekk ñoo ñan la yooyu yëpp ay question la lépp nag ngir waajal 3e mandat waaye 3e mandat boobule ni ñu koy waajalee mooy wekkuñu ko ci wotu sénégalais yi maanaam sénégalais yi wotal leen déedéet fi ñu ko wekk mooy ci ay pexe dëngal ndaxte bari pexe juboo ko gën mooy parti bii di Pastef ñu war a jug seen bopp te xam seen bopp ñoom Ousmane Sonko laay waxal parce que am na ci jamono ñu bëggoon def nemmeeku tour di dajale xaalis ñu tere leen ko parce que nee nañ parti boobu warul def loolu ay fonds yu jóge extérieur warul dugg ci parti yoon de ko tere te parti bu ko defee dañ koy tas parti boobu ca lan ne léegi ñu ne ay éléments extérieurs waxoon nañ fi ay rebelle waxoon nañ fi lu ne tudd nañ ko fi tey ji ñu ne force spéciale ke leen di financé mën nga ca biti réew ngir ñu def ay acte terroriste force spéciale ku dem Guinée xam mooy lan ku dem Burkina ak régiment de sécurité présidentielle ba doon ànd ak Compaoré di nga xam moom mooy lan mais aussi Mali gii te force spéciale li ci ëpp ci ñi koy yor duñ doon ay opposants ñu nekk ci nguur lay doon parce que ñoo am moyen pour antiternir leen ñoo am moyen pour former leen Sénégal gi dafa xat buñ fi doon former ay force spéciale ñëpp dina leen xam loolu lépp nag buñ koy jël di ko teg ci militant benn parti politique parti boobu dafa war a jug waa Pastef bu nu sàgganee ak waa Yewwi yi Pastef dina tas Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 maa la ko wax mooy depuis quelque temps seen discours yëpp lan la mooy Pastef du parti politique c'est un mouvement boo xam ne rebelle fractionniste et terroriste baatu terroriste boobu fractionniste rebelle daa am lu muy tekk ci réew mi parti bu ñu askanalee loolu le parti boobu est-ce que war na exister ti kon loolu lépp bu dee ni dañ koy teg ci waa Pastef yi di ko teg ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal buñ demee ba yoonal ko parti boobu du exister ti te liñ bëgg mooy kenn du doonati militant Pastef ndaxte kenn bëggul ku la wax rebelle kenn bëggul ku la wax fractionniste kenn bëggul ku la wax terroriste fii ci réew di Sénégal kenn bëggul ku la askanale force spéciale naam mënatuñu gagner élection ci yoon nag teg nañu parrainage teg parité mais xam nañ ni loolu doomul obstacle ci Ousmane Sonko wala ndaxte Ousmane amul parrain loolu kenn mënu ko wax léegi ñu bëgg ko dugal ci foo xam ne mooy benn fonds yi muy jëfandikoo di politique fonds yooyu fa muy jugee baaxul beneen bi ci topp mooy parti politique bi dañ ko war a tas ndaxte wàccewul ak ni parti war a doxee Sénégal ndax ay fippukat ñoo ca ne ak ñi bëgg a taal réew mi fexe ba kilifa diine yi ragal leen fexe ba ñi amul bopp ci réew mi ragal leen ci lépp ci ay sos ak jëfandikoo takk der yi jëfandikoo yoon jëfandikoo assemblée nationale moo tax nag sama chronique bi ma ibbee woon ko genn kàddu mooy tous contre la coalition du mal et du mensonge lu tax ma wax loolu jamono ji dëkk bi di tar di metti ñi ñu bëgg a rey Ukraine ak Russie moo tax dund gi seer lépp jafe ñi ñu koy wax di président ak i mbokkam seen train de vie soppeekuwul ñu ngay gën a am xaalis ñu ngay gën a bëri oto ñu ngay gën a bëri kër mu doon benn système boo xam ne golo di bay baabun dundee kasa la beneen bi ci topp mooy ku leen neex tëj ku leen neex jàpp ku leen neex fitnaal te yoon du ci def dara du mujj fenn yaa ma neex googu la nag ñu nekkee ci réew mi leen rek moo ko mën a dakkal mooy danoo jëm ci ay élection te assemblée nationale dafa am solo mooy sénégalais yi génn seen kër dem wote ji mais sénégalais yi am fulla ak fayda gu toll ni lépp lu leen neexul ñu jële ko fi maanaam ñooñu jël ak mbootaay nekkawuñ ca lu dul sos ak yàq der waaye tam jàpp gor ñi di tëj ak di rey ñooñu ñu jële leen fi mooy ñu fexe ba assemblée bii ay nit yu jub ay nit yu am yërmande ay nit yu baax ay nit yoo xam ne ay homme d'état la ñuy doon Sénégal moo leen gënal seen bopp ñu jël leen tabb leen fal leen ngir li ñuy xaar pour ëllëg ñu mën ko am waaye tamit ñu fal leen ngir ñu dindi fi loi bii di wax mbiri terroriste ak ñoomin seen parce que loi bu dangereux ni mosuma ko gis ci àddina man te yoonal nañ ko ba noppi delluwaat assemblée dindi ko ngir féexal sénégalais yi mais bu dul loolu mii man di sama morom ak ku mën ci doon bis mën na ñëw ñu jiñ la liñ jiñ Pape Mamadou Seck parce que li ngay wax neexu leen wala ñu jiñ la li ñu jiñ François Makabu wala ñu jiñ la liñ jiñ soxna Ami Dia soxna su am lu toll ci juróom fukki at ak lu teg ñu teeku ci anam yoo xam ne yu oyof toll nëbb ko jant bi parce que da doon séddale xaar da doon yónnee déew ak déew mais loolu bu dee dili xanaa ñun ñëpp tey ji ñu ngi ci sursis ñaata yoon la ñuy yónnee xaalis nañu diw dafa nekk ci jafe-jafe dañ ko tëj ci kaso ñoomin seen yónneel ma ko temps te léegi xaalis foo ko yónnee mu am traçabilité koo fi ibi téléphone tey ji am na traçabilité yi ni daan na yónnee xaalis mais yónnee xaalis ay nit day caagin ni da nga bokk ci force spéciale wala ab terroriste nga wala ak rebelle askan wi mbéjum kanam borom mooy ki koy fajal boppam lii nag dafa jot ñu jug mu dakk jeex takk ngir ñu jàkkaarloo coalition bii te duñ ko fajee fenn fujul ci assemblée nationale di coalition bii mu tuddee la coalition du mal et du mensonge mu doonoon gis-gisu Boun Khatab sur Def Gis TV ba beneen yoon incha allah.